dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam di leen ziyaara di leen baalu ak di leen ko baal ñaan yàlla buur bi subhaanahu wa taala yàlla ñu yàlla boole baal di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne moom moo nekk directeur général bi di al oustaz Seydil Mokhtar Diagne ñaanal ko yàlla defal ko tawféex ba fépp foo xam ne bëgg na faa yóbbu télé bii nii di fàttali ko suñuy diine TV suñu borom defal ko ci lu kawe ak njortam mu mel ni su ma ko seppee rek ci personnel bi nuyu ko daanaka yóbbaale naa géew nuyu képp koo xam ne rek moo ngi nekk fii si télé fàttali suñu diine TV di wax rek ne dee leen way di abonné tey partagé tey aimé ngir jëmmi diine ji bi jaahi sayduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fas yéene ñëw ak yéen seen émission nasiha ci leen koy baaxoo di defal seen mbokkum daara la di Pape Mokhtar Ndiaye mbokk yi nasiha bi nga xam ne moom laa la indil moom moo di innal mubazzirina kaanu iqwaana shayatin wa kaana shaytaanu li rabbihi kafura sadaqallaahu al-azim wa balaga rasulul karim suratu nisaa yi aya 27 mbokk yi gis nga olof njaay day léebu naan bët du yanu mais xam na li bopp àttan gis nga problème bi yépp li ñu ko indil du lenn lu dul def loo mënul xam ngeen ne ñoo ngi waaju dugg ci li nga xam ne moom mooy tabaski ay fan yu néew moom moo ci des waaye tey ñi ëpp si ñun ñii jël nañ tabaski rek daal di koy yambu am na ñoo xam ne jaral na leen ñu dugg si lu ñu mënul ñuy leb ay bor soo waxee ñu ne man kat sama soxna dafa nekk ak ay nawleem te dama bañ ñu yab ko gis nga yàlla deful ñun ñëpp ñu amandoor waaye itam deful ñun ñëpp ñu njàkk door yàlla dafa bind ñii am lu ne gàññ ñii am lu yamamaay ñii ñàkk kon yow mi nga xam ne yàlla daf la dénk ngay góor-góorlu di taaba waaye bul jël mukk sa bët teg ko ci ki nga xamante ne bii nii moom ay milliards wala ay millions moom lay am par weer déedéet mbokk yi gis nga tey soo xoolee ñi nga xam ne ay góor-góorlu man lañ comme ni ñu koy waxee dañuy góor-góorlu rek di taqale ñoom ñoo fi gën a bëgg lu rëy da ngay gis sax suñuy ngénte mën nañoo dugg ba dugg lu ñu mënul joxe naa ko exemple ba tàyyi da ngay gis nit si jëmmi boppam yàlla dogal mu am doom taaw bi léegi amul lu mu ko ngéntee su ko defee ñu ne nañu bëtal gént gi ba yàlla may ko deuxième doom su amee deuxième doom la mu liggéey sa ñetti at yu weesu yëpp wala su juróomi at yu weesu yëpp moom lay jël ngéntee ko deuxième doomam su ko defee nag bu subaa sax du am lu mu nekki waaye yow lan ngay am sa ngént la da ngay dégg rek ñu naan diw day wax dëgg yàlla teral na jabar ja moo tax gis nga nit ñi ku leen topp wallahi di nga def loo mënul ngénte lu muy neex du paase mukk lu dul ñu ne kii kat ngénteem la neex na su ko defee nag nga daal di def loo mënul dugg ci loo mënul su ngénte la weesoo ñu daal di lay taxawu say noon di lay ree loolu dara jaru ko des fois aussi noonu lay demee ci tabaski bi da ngay gis nit koo xamante ni jabaram daf koy pousser ba dugal ko ci lu mu mënul su ko defee mu naan ko yow day damaa nekk ak samay nawle damaa war a sol jesner damaa war a am xar moo xamante ni bii nii dafa war a baax su ko defee yow nga dem leb bay bëgg a dee waaye su tabaski bi passé rek su ko defee yow nga daal di toskere kon mbokk yi nañuy def lu ñu mën wattandiku itam yàq ndaxte yàq baaxul yàlla nee na ñi nga xam ne ay yàqkat lañu nekk ci ngént yi di gaspiller wala tabaski bii nii tabaski bi dem nañoo dem sax ba da ngay gis ñoo xam ne dañ koy def comme genre xew da ngay gis tabaski su jotee am na ñoo xam ne dañuy yebbil seen goro def benn géew mel ni kuy ngénte tabaski nekkul amusement mais ak jaamu yàlla la sunna la boo xamante ne bi nii suñu maam Ibrahima la mi nga xam ne keroog ba ko yàlla diggalee ngir mu rendi doomam di Ismaïl la nangul bi mu ko nangul ba baayam di Ibrahima tëral ko di ko rendi ñun nag si sunna boobu noonu la ñu roy mu nekk sunna mu akkada kon su ko defee tabaski bii nañuy def lu ñu mën
borom soxna yi nañu yërëm seen borom kër lu leen indil nañ ko doyloo te yàlla rek tax wattindiku itam yàq moo xam ci xew yi la moo xam itam ci tabaski bi la yàq sax dem naa dem ba su fekkee ne dangaa lekk gu ëpp nga yaakaar ne kat yow dootoo lekk ci ndawal ba su ko defee sa biir bi fees dell nga daal di fër loolu sax yàq la moo tax alxuraan mu ne innal mubazzirina ñi nga xamante ni way yàqkat lañu ñoom daal gaspillage rek lañu mën soo waxee ñu naan am naa ko mën naa ko dama koy def te yàlla am na lépp mën na lépp te taxul mu def lépp mu ne ñi nga xam ne daal ñoom seen yitte yépp yàq kese la mu ne akaanu ñooñee day iqwaanu shayatin ñoom ñooy njabootu seytaane waaw yàqkat yi daal foo leen fekk rek jàppal ne ne ñii njabootu seytaane lañu waaw ndaxte inna seytaana naka seytaan wala wakaana seytaane si boppam li rabbihi ñeel na boroomam kafuuran di ko weddi alquran nee na ñi nga xam ne yàqkat lañu ñoom ñoo nekk njabootu seytaane ndaxte seytaane moom dafa weddi boroomam kon su ko defee yàlla ñu yàlla sàmm leen musal ñu itam si yàq bi jaahi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Pape Makhtar mu leen ko doon defal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu dee leen wéy di abonné tey partagé tey amee ngir jëmmi diine ji wasalaamu aleykum dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex